ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci senevision.com ñu ngi leen di nuyu rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi seen mbokk Arona Cissé ngeen jàkkaarlool ci wàllu caméra bi ci kaddu gi ci wàllu caméra bi ka fa féete ak montage bi mooy Seexuna célibataire bi ñu ngi leen di nuyu nag mbokk yi ginnaaw bu ñu jógee sol suñu dàll jël suñuy caméra wàcc sur le terrain fii ci dëkk bu sell bi di Touba ngir saytu liggéey bu am solo boo xam ne kuréel gii di Touba ci kanam ñu ngi koy def fii ci Touba ginnaaw bu nga xam ne kat ñi ngi laaj murid yi ay ñaari téeméer ak kenn ku ne loo man ngir ñu participer ko ci kuréel gi ci Touba ci kanam ngir gën a jëmmal gën a sellal dëkk bu sell bii di Touba ginnaaw liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def bokk na ci tey jamono jii ñuy wax ak yéen secteur yu bari ci Touba ci kanam ñu ngi koy leeral ginnaaw boo xam ne askan wi ñi ngi jooy ak lëndëm ak li nga xam ne mooy insécurité te leeraay bokk na ci li nga xam ne mu ngay xeex insécurité Touba ci kanam nag jóg daal di fas yéene leeral nag secteur yu bari muy ay gox yu bari mbokk yi première saison bi demaloon nañ leen seetaan ngeen ko dem nañ fi nga xam ne moom mooy ancien garage bi waaye dem nañ fa nga xam ne moom mooy Xayra 2 ak fi nga xam ne aussi tamit moom moo di Madiana mbokk yi tey ñu ñëw fii ci ndaam daaru alimul xabiir kenn ku nekk xam na taarix bu mu am ci yoonu murit mbokk yi fii mooy dëkkub sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Daam Abdourahmane Lo kenn ku nekk xam na ni mu tolloon ci yoonu murit ak diggam ak sëriñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul Touba ca kanam nag fas yéene daal di leeral gox bu yi nga xam ne moo di ndaam waaye senevision.com fas yéene koo wane ñëw wàcc sur le terrain maa ngi taxaw ak sama naataango sama confrère Ousseynou Ndiaye bu 24actu nekk Lamp Fall FM donc nag ñu fas yéene koo laaj gis-gisam ci liggéeyu Touba ca kanam suñu noppee nag daal di leen di bàyyi reportage yi nga xam ne jot nañu koo def fii ci ndaam askan wi nan la ñu gisee liggéeyu Touba ca kanam rawatina làmp yi nga xam ne jëw nañ monté ko fii Ousseynou maa ngi lay nuyu. waaw jërëjëf ñu ngi lay fay bu baax sëñ Arona nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay topp ci Senevision di leen jaajëfal di rafet lu baax liggéey bu am solo bi nga xam ne boobaak léegi yéen a ngi koy amal jëmale ko ci dëkk bu sell bi di Touba rawatina nag tey jii ngeen ñëw ci liggéey yi nga xam ne Touba ci kanam ñu ngi koy amal jëmale ko ci leeral mbedd yi sëñ Arona. nan nga gisee liggéey bi wàcc nga sur le terrain yow en tant que nga yor sa site internet wàcc yor say caméra gisal ko sa bopp tey nga àndaat ak man gisalaat ko sa bopp bu ma la doon jox kàddu di la laaj noo gisee liggéeyu Touba ci kanam rawatina lamp yi nga xam ne ñu ngi koy monter di leeral dëkk bu sell bi di Touba ci quartier yi noo ko xanaa am solo lool liggéey bu am solo parce que liggéey la bu nga xam ne askan wi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yàgg nañu ko soxla ndax kuréel gi bëri na ay fànn yu bëri yu nga xam ne ñu ngi ciy yëngatu def nañ ci ay reportage yu bëri xam nga ne am na fi ñuy wax garage yu Dakar bi bu njëkk fi mu njëkkoon nekk foofee itam gis nañ ne askan wi doon nañ jàmbat bu yàgg ba léegi ñàkku kaaraange gi nga xam ne am na fa te it loolee li ko waral nag moom moo di ñàkki làmp tey nag bu ñu demee ba kuréel gi ñuy wax Touba ca kanam ñëw ngir jàppale askan woowu loolu dafay wane ne rek benn doléance bu yàgg bu nga xam ne askan wi yàgg nañu ko sàkku moom tey jii moom la ñu ñëw saafaraal leen ko sëñ Arona li ñuy wax éclairage public dafa nekk lu am solo ci dëkk rawatina dëkk boo xam ne dafa bëgg a jëm ci kanam te it bu fa amul itam dafa am ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne mën na ko andi ca dëkk ba lu ci mel ni insécurité nag ku nekk xam na ne bokk na ci li nga xam ne moom mooy gàllankoor am réew ndax nit ñi bu fekkee ne sa alal doo am conscience tranquille boo tëddee yaa ngi xalaat nit ñëw jël ko booy dox ci mbedd yaa ngi xalaat nit dogale la loolu àndul ak li nga xam ne moom moo di adduna bi ak fi mu toll ak ni muy doxee ku ne xam ne nag yenn domaines yi xëy na am na ñeneen ñu nga xam ne ñoom ñoo ko waroon def wala taxawaay boobu heure bi fi leen waroon a fekk waaye bu nu gisee liggéeyu Touba ca kanam ak askan wi dañuy wane mbégte bi nga xam ne am nañ ko ci ndax comme ni ñu koy waxee dañuy laaj lu nga xam ne askan wi mën nañ ko ñu koy dugal foo xam ne itam xam nañ ko loolu itam bokk ci li nga xam ne day gën a yokk confiance ci diggante nit ak nit ndax bu fekkee ne da nga may laaj loo xam ne tout le temps man damay gis ne li nga may defal maa ngi koy gis di ci teg sama bët leneen loo ma laaj ëllëg itam dama ci am yaakaar ne di nga ma ko defal incha allah. macha allah xam naa li ñu la bëgg a laaj ci Touba ci kanam lépp du fi xaj tey beneen yoon danañ àndaat ak yow kon dañuy ànd ak mbokk yi ñuy seetaan fii ci ndaam ñëwal nañ
leen fii xool secteur bi nga xam ne Touba ca kanam daal dina fi def ay lamp askan wi nga xam ne ñoom lañ ko fi defal te ñu di yeewoo fii ci Touba Ndam nan lañ ko gisee ay gis-gis yu baree bari di rafetlu liggéey Touba ca kanam seexu naa sama caméraman ma bàyyi leen ak moom mu wan leen image yi. salaamaaleykum waaw xanaa di ko rafetlu rek maa ngi nuyu d'abord ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi leen bàyyi xel seen mbokki internet bi waaw mbir moom ñu ngi koy rafetlu wax dëgg yàlla ñu koy rafetlu bu baax a baax ndax xam naa ni daal am na solo loolu dina dolli kaaraange gi ndax fii moom xawoon nañ fee sonn lool ci mbirum maanaam sàcc yeeg yu ni mel ndax comme ni ko sama mbokk mi waxee sëñ Moussa fii daawuñu toog une semaine sax laay wax te déggoo ñu ni sàcc yi ñëw nañ fi tëb kër gi dugg fi def yu kenn xam rek yu mel noonu kon lii tey bu ñëwee xëy na dina wàññi dara aslëf ci kaaraange gi xanaa di wax ni bu ñu dollee ñu jël ndax léeg-léeg bëccëg yi heure midi ba yu demee noonu ginnaaw bi ñëpp demee liggéey dañuy faral di jiw tamit di dox di jéggi di tëb yi dem noonu di jël kon daal lii moom benn jéego pàcc la ci mbir yi daal. ñu ngi ciy sant bu baax a baax daal di yàlla. mu mel ni lu mel ni manqué woon na lool ci dëkk bu sell bi di Touba. soxla woon nañ ko lool moom waaye nag suñu xel dal na ak Touba ci kanam ndax daal lii moom wane na ni wax dëgg yàlla li ñu leen di jox lépp ñu ngi koy delluwaat ci dëkk bi lu ñu mënoon ci di leen dooleel benn yow ñun ñëpp ñu maase gën a yokk suñuy jéego te xam ne daal Touba ci kanam moom tawfeex la ci dëkk bi te it mbégte la daal. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax. wax dëgg yàlla di am mbégte mu rëy si lii yàggoon nañ koo bëgg lool waaye comme que waa Touba ca kanam moom ñëw nañ fi ngir taxawal jëf ju am solo ju màgg ji li ñu def loolu di leen si sant di leen si gërëm te xam ne moom wax dëgg yàlla moom koñ bi manqué woon na lii lool ndax fii daawoo toog weer wala ay semaine rek yoo déggul ñu ni fopp nañ fi yëfi jàmm te li ko waral yëpp mooy ñàkk leeraay bi mais incha allah comme que lii am na fi moom xam naa loolu dina wàññeeku bu baax a baax. kon ñoom waa Touba ca kanam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp rek te xam ne liggéey bi moom wax dëgg yàlla moom gis nañ ci suñu bopp ñun waa Ndam daal gis nañ suñu bopp bu baax a baax. liggéey bi mu mel ni ñi ngi laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam. waaw loolu moom wax dëgg yàlla moom ku gis lii xam ne maanaam li ñuy joxe ñu ngi koy defaat si dëkk bi ñu ngi koy def si dëkk bi bu baax a baax sax waaw wax dëgg moom. suñu mbokki murid yi nga xam ne wala sax mbokki taalibe yi ci liggéeyu Touba ca kanam. waaw képp kuy ab jullit sax ngay wax kay war nga see mën a jàpp rawatina nag ñun taalibe yi te xam ne lii moom si dëkk bi rek la jëmaat demul si poche kenn dañ koy daal di wëlbat ko di ko defaat si dëkk bi waaw moom gis nañ ni moom mu ngi dugg si dëkk bi moom bu baax a baax sax waaw gis nañ ko bu baax a baax. waaw ñu lay fay bu baax. aywa waaw nan nga gisee yaa ñuy fekk sa bu fotoog nii sa buntu kër. sama buntu kër laa toog waaw. mais sa buntu kër bi leer na tey de. waaw leer na wax dëgg yàlla fan yii yëpp moom amuñu woon lii moom. dafa lëndëmoon wax dëgg yàlla moom. ñu ngi sant waa Touba ca kanam bu baax a baax leen fi lamp nii quoi. ñu ñëw monté ñu lamp koñ bi yëpp leer naa ñu fii mi nekk Ndam. Ndam waaw. ba yéen heure lañ ko fi ñëw monté mën na ne sànq nii lañ ko monté parce que ay 20 heures yooyu rek. waaw dañ ko doon monté lañ ko doon monté waaw mais nag ñoom ñoo ci suba ba léegi ñu ngi fi ci koñ bi di monté waaw Touba ca kanam moom ñuy wax ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal bu baax di leen wax ne ñoom liggéey suñu Touba rek moo leen tax a jóg parce que ban commencé ba léegi dégguñ ci benn faute ay jàmbaaran daal ñuy wax daal ñoom wax dëgg yàlla li nga xam ne yéen a ko liggéey suñu Touba yàlla jëm ci kanam comme seen tur bi rek. yow ndaw nga est-ce que yaa ngi participer. waaw man maay participer Touba ci kanam waaw. yaa ngi participer. maay participer Touba ci kanam waaw. looy soññi sa mbokki ndaw ñi. ma li ma soññi sa mbokki ndaw moom wax dëgg yàlla ñu jug di xool ci waa Touba ci kanam parce que ñoom liggéey leen gëm def nañ commencé ba léegi wax dëgg yàlla liñ fi liggéey loo yeegun bëri na trop dañ ko commencé yàggut mën na ni bu ma tee ñetti at wala ñaari at ca la yem te kanam rek lañ jëm boobaak léegi ñu ngi lay sant bu baax. yaa ngi toog sa buntu kër de mu leer nañ. waaw maa ngi toog sama buntu kër non ñëwuma ko ndax fii heure bi daana fekk ñëpp far fii koñ bi yëpp kenn daanu fi nekk wax dëgg yàlla am koñ bi kenn daanu fi nekk heure bi ñëpp daan far mais daal ñoo leen sant di leen gërëm parce que boo la xoolee ndaam gi yëpp fi mu toll nii leer na nañ ba ci 30 bi nii kenn mu foon a jaar heure bi fii kenn du foon a jaar mais fi mu toll nii wax dëgg fi yàlla koñ bi toog nga sa téléphone tak sa air waaw fi mu toll nii moom waaw gis nga fi mu toll nii moom maa ngi toog si mbedd bi gis nga sama ñoom maire ñëpp a ngi nii toog waaw fi mu toll fii kenn ñëw woon a génn. yaay booy ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. tey ñu fekk la sa buntu kër nga féexlu yow ak sa njaboot. waaw ak tàngaay beeg yooyu noonu te lii xam nga ne ñeme woo ko woon. déedéet mosuñu koo ñeme. ndax fii man ñun bi ñu fiy toxu si dara daa lëndëm kër yi dara amu fi daawuñu ñemee toog ni ci bedd mi guleet tey ñu nangoo toog ci bedd mi ndax soo génnee Pape Mané yeeg wuy yéeg yëpp ñoo lay sonal
waaye fi ne ni sant yàlla daal la ñuy def te leen di gërëm di ñaan yàlla mu jëm ca kanam ndax dëgg yàlla kontaan nañ suñu xol sedd na wax dëgg fa yàlla moom ndax lii ñu am tey ji suñu mbedd mi daawuñu ci ñemee toog heure bi tey ji nag moom wax dëgg yàlla macha allah ñi nga xàppe nu ñu neexee tey ñaan yàlla rek mu jëm ca kanam. yow yaa ngi dagg ci Rossy Touba Ca Kanam. waaw maa ngi koy dagg kay. lan ngay wax sa mbokk jigéen ñi. xanaa nag ñu góorgóorlu ci rek te fas yéene nag te xam ne defal ku dul sëñ Touba la ñuy defaral sëñ Touba mi ñuy defaral nag ginnaaw mooy suñu lépp ah ku koy defaral rek dañoo war a ànd ak moom di ko defar moom daal loolu la ñuy ñaan te waaw. yokk ba yëg ko rek loolu sëñ naa am kenn ko ci nekk daal léegi ci yëngal léegi nga ci yëngalu ne nga nag sëñ Touba def aw yiw xanaa ñu góorgóorlu rek nag dagg ci carte yi waaw su ma sañoon daal ñëpp yi góorgóorlu du dagg ci carte yi lamp yi la may doon laaj lamp yi ñëw na koñ bi nee na ràññ sàcc yi xaw nañoo rey bu yi xaw nañoo rey koñ bi yëpp bu yee fi nekkoon ak sàcc léegi nag tubaarkàlla leer na nañ yal na yàlla defal jàmm defal ko suñu njaboot defal ko ñëpp yéen ñi tam yàlla yokkal leen ba ngeen yëg ko doole Seydina Muhammad sant nag waa Touba Ca Kanam. maam looy wax ci Touba Ca Kanam. wallaay ca kanam rek. looy wax ci Touba Ca Kanam. waay dama xam fa te wax. looy wax ci Touba Ca Kanam. ci kanam rek. Touba Ca Kanam maanaam da baax. sopp soñ bi rek. lamp bi la defal fii def ko ci gox bi mu leer nañ. surtout sukkuroon ma sant ñaan rek man te yokk jàmm ak salaam ca yettal. waaw lan ngay ñaax ndaw ñi ngir ñu gën a joxe avancé rek ngeen yokk ba yëg ko seen alal ci Touba Ca Kanam. ci kanam jëpp rek ci kanam rek. xanaa ni sant rek sant waa Touba Ca Kanam kontaan nañ sagal ngeen ñu di gën a góorgóorlu nag lii moom da ngeen ñoo ñaax sant nañ leen bu baax a baax kontaan nañ ndax suñu ndaam gi daal lënd moon leeral ngeen ñu naañ Touba Ca Kanam daal yal na jëm kanam rek ñun ñëpp ñu fekk ko yéen ngeen fekke lépp ca kanam a kanam rek waaw ñoo ngi dagg moom ñoo ngi dagg carte di góorgóorlu rek waaye dinañ yokk góorgóorlu nag ñi ci ruqee ruqaay ñëpp la ñuy yëkkati di leen soññ waaw ñu ngi soññ bu baax sant nañ bu baax yal na leen yàlla may jàmm ak xéewal. ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. foo jógee nii. man ndaam laa dëkk. foo jógee nii dañu dama jëndi laax bu cere laax ak suukar ak soow. damaa jëndi woon cere ak laax ndax man dama yor njaboot sama borom kër génn àdduna même Touba Ca Kanam sax demoon naa fa maa ngi dëkk fi ma dëkk amul courant amul dara sëñ Basloo moo ma ko dimbalee moo jënd ciment defaral ma def lépp wax dëgg yàlla may sàkku ndimbal kontaan nañ torop ndax boo daan ñëw fii dem doo mën a sax gis fi ngay xool Touba Ca Kanam moom ca kaw ca kanam rek barki sëñ Fallou Mbacke amul dara amul courant kay mais sa buntu kër moom Touba Ca Kanam def waaw Touba Ca Kanam def nañ fi lamp leer na waaw leer nañ ko wax dëgg yàlla sant nañ yàlla ndax dawuñu féexlu si biti dañ daan tëdd ndax ragal ay jaboot yor doom kon bu dul woon Touba Ca Kanam lii doo ko ñeme billaay wallaay kon duma ko ñeme waaw bu may jaar côté bee laay jaar ndax fii sañu ma fee jaar ndax taay yi dañ fi doon karaté ka sax kare di jàppee mais léegi moom léegi kay macha allah moom waaw leer na moom sant yàlla rek boo tollee ne di nga séen waaw fépp ku la séenit ku la bëgg a jàpp ndax mën ngaa yuuxu ñu gis la te fii am na taa yoo xam ne même ba bii mënu ma fee jaar jàll dama yor ak njaboot wax dëgg yàlla yow moom ca kaw ca kanam sa borom ko daa génn àdduna nga bëgg ku ma Touba Ca dimbali Kanam rek yàlla Touba Ca Kanam dimbale la ci sa waaw moom nga am courant billaay wallaay ndax sonn naa trop dem naa fu ne pour wut courant ndax jaboot courant rek mooy ndimbalam lëndëm na trop sant nañ leen trop bu baax a baax sëriñ bi asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Serigne Mourtada Pouye Chamsuddin Serigne Mourtada bu Chamsuddin ñu nekk fekk la fii ci 30 bi nga xam ne moom mooy 30 ndam bi waaw lamp yi leer na de waaw macha allah am na solo lool am na solo lool ñu ko leeral waaw ndaxte suba romb naa leen fi ma jógee si daara ji mag ji di Al-Azhar Serigne Mourtada di dem si kër gi romb naa fi benn oto bu gaare bëri ay nit lool waaye bu ma ko xoolee moom joxoon waa Touba Ca Kanam waaye wax dëgg yàlla liggéey bi am na solo lool ndax ku mel ni man ak samay morom daanaka heure bi la ñuy wàññeeku wala heure bu gën a guddi te fii rek lu am fu mën a jaar kon bu ñu gisee ngeen defal ni ko ñuy taal ñu lamp yi mu leer lool xëj na dina gën a yombal suñu yoon te dina gën a may fit ñu jaar fi ndax itam béréb bu doy waar nag wax dëgg yàlla ndax ay doxkati bi di muy xaj yi ne dañuy faral di taxawal fii. ak ñi karaté waaw kay doy na waar ji nga gis léegi mu demoon di wut lu mu dundalee ak njabootam. moom nee na daawu fi ñemee jaar daal. wallaay ndeysaan moom daal doy na waar waaye rek wax dëgg yàlla yéen a ngi liggéeyal yàlla daal yéen a ngi liggéeyal Serigne Touba mi tax ngeen di liggéey waa Touba Ca Kanam ñu ngi liggéeyal suñu borom kon nag yàlla na suñu borom taxaw si barke Cheikhul Khadim mi yaakaar jaam ñi. maa ngi lay fay. waaw lamp yi seen koñ bi léegi leer na de. waaw leer na naa ñu kat fii ci ndaam la bokk. waaw fii ci ndaam la nag. nan ngeen gisee lamp yi fi Touba Ca Kanam def. rafet rek te baax waaw ñu ne leen ñaanal nag sëñ Touba bi fi ne yàlla leen gën a jàppale seen doole gën a bëri waaw ndax lii moom baax na fi koñ bi foo tollaan léeg-léeg ñu bëri duñ ñemee ñëw ba pare doxkati guddi yi bëri nañ ñu jubut ñi lu ne nga fiy dégg dañuy këf lii dañuy dajj fii
waaw lu ne daal fii macha allah daal yàlla na jëm kanam daal. yaa ngi barkeb sëñ Mountakha Bassirou man. waaw man nag léeg-léeg ma joxe sama siyaare waaye bu soobee yàlla moom carte bi jara am laay wut moom te fas yéene koo saxal waaw mooy bu 5000 francs boobu waaw waaw maa ngi koy sàkku borom Tuuba daal bëgg naa ko waaw lii moom macha allah fépp rafet na waaw yàlla na seen liggéey jëm kanam rek ci barkeb sëñ Mountakha. noo tudd nga ne. man sëñ Fallou. sëñ Fallou. waaw dongo nga da ngay jàng. waaw. noo gisee liggéey Touba ca kanam. ne baax rek te rafet ñun kay moom yàlla nga yàlla defal rek si wax si ndax yaa ngeen ndam de. fii daa ngeen ñeme di yalwaane ak yooyu. fii déedéet ñun yoon bëri lañ daan jaar. fii kay moom dañ ko ragal guy gi sax dañ daan ko ragal asalaamaaleykum lañ daan ko wax. guy gi de dafa daan lëndëm. waaw dafa daan lëndëm trop. léegi Touba ca kanam leeral ko. waaw leeral ko yàlla fay si wax si ndax. xanaa nag li nga yalwaan boo mu amatee kay jox ko sëñ bi rek. jox Touba ca kanam. waaw daal jox Touba ca kanam. waaw. waaw. adduna kay. wan saar nga toll fi mu ne. man maa ngi xat sami Allah qawlan lati tujaadiluka fii zawjihaa. macha allah. wa tashtaki ilallahi foofu noonu. saar foofu laa nekk man nii saa yi. lépp rek. talal ñu ci tuuti. قد سمع الله قولا التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير الذين يسخرون منكم من نساء ما أمهاتهم إن أمهاتهم إلى الله ولدهم إنهم لا يقولون مكرمين قالوا أسروا إن الله لا غفر غفرا والذين يسخرون من نساء ثم يعودون لما قال في تقرير ولا قبر من قبل أن ما تسألكم تعاصون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهر متتابعين من قبل رمضان فمن لم يقدر فصيام مسكين فمن لم يجد فصيام من قبل رمضان فمن لم يقدر فصيام مسكين سأل من بلا ورث وتلكم الله وركاب عظام علم إن الذين يعلون ورسول الله فلن كتب الله لا قلبا أنا أمر إن الله غنى الله قوم من بلا ولا ودون الله ولو كان آباؤهم أو أبناؤهم أو إخوانهم أو أولئك في قلوبهم الإيمان. ku lay jàngal nu mu tudd. sëñ Fallou. sëñ Fallou ana daara ji. ñu ngi fii nii kër gu mag. kër gu mag. nii bi. kon léegi seen koñ bi leer na de. leer na kay moom trop. kontaan lépp moom kontaan moom bu baax. sa xare yi sa morom yeeg yooyu noonu. ñoom ñoo ko gën jëriñ. kontaan ngeen. kontaan naa bu baax. lëndëmoon naa. lëndëmoon kay guy gi salaamaaleykum sa lan ko wax. guy gi waaw guy gi sew naa sumal ma guy gi. waaw sew naa caméraman. donga yi nee nañ dañoo ragaloon guy gee ngay gis ne. nee nañ salaamaaleykum. ak pëk bën bi nekk fee pëk bandi. pàkku bandi. waaw affaire daa am pàkku bandi. pëk bandi waaw pëk bandi. fee daan am sew naa ka dégg nga ko nee na fee daa am pàkku bandi. léegi nag kon léegi ñoom daw nañ la xanaa daw nañ. daw nañ kay moom. ndax leer gi leer kay moom waaw. kay moom. macha allah. macha allah. macha allah kon jërëjëf kontaan ngeen. kontaan naa bu baax moom kay moom. ay lu ngeen di wax Touba ca kanam yéen a ngi ñaanal Touba ca kanam. ñu ngi ñaan bu baax. Allah ba jeg ñoom ñëpp ko ay ko teg jox ko sëñ bi teg ko si Touba ca kanam. est-ce que. Axelvision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam